muy imam Aboubacar nga xam ne moo ñu war a waxtaanal tey ci lu ñuy njëriñ waaye waxtaanul ci loo xam ne sii di tey yow li nga ngoy muy ahlul kunti yu ak taalibe bi nga doon di nga xam ne ndekete yoo am na njëriñ ndax nit ki looy nekk na nga ko xam looy nekk xamuloo ko rek man nga cee am demin boo xam ne rek peut-être doo ci am njëriñ bi nga ci war a am waaye boo ko xamee dina la dimbale ci jéego yi nga war a dox kon bu ko defee ñëpp nañu déglu te ñu déglu ki nga xam ne tey moo ñuy waxtaanal muy imam Aboubacar doon borom xam-xam. ndax yow yàlla sàkk la may la xel nga ci ràññee di ci xame di ci xàmmee defar la ci sàkk la boo xam ne bu la neexee sëgg bu la neexee taxaw bu la neexee tëdd bu la neexee banku bu la neexee tàllee sooy xéewlu di la xéewloo sa loxo booy naan ngay naanee sa loxo moom am na càkkeef yoo xam ni moo ne de bu ñuy lekk dañuy sëgg di lekk te yow yàlla suturaal la boo soxlaa sa bopp sax nga suturlu moom am na ñoo xam ne fu ñu soxlaa seen bopp fañ nekk fa lañ koy defee moo ne ay càkkeef la comme ñun ndax bu ni aadama dafa gën ñëw bi yàlla de nee na bu ni aadama moo ko gënal lu mu sàkk yow bu ni aadama nag jamono moo demee ba xalaat ci sa xel ni càkkeef yow yaa leen gën kërow nga gën a yées te moo ne ay càkkeef la comme ñun ndax gëm yàlla bi ñu indaale ku juddu rek indaale na gëm yàlla yonent wax na ko kullu mawludun yuladu ala fitra ñëpp gëm yàlla lañ indaale xanaa kay da ngay ñëw ba fii jamono yóbbu la wala seytaane këf la wala sa bànneex këf la nga dem feneen wala nga def leneen wala nga weddi yàlla borom bi subhanahu wa taala nekk bi yéefar ulaika kal an'ami bal hum adallu nee na ñu mel noonu ñooñu sax dañoo mel ni ay bahima borom ñeenti tànk yi dox boo soxlaa ci ñoom nga jàpp rendi wala nga war dem fàcc si soxla yàlla ne sax ñooñu sax ñoo leen gën kon loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax loolu la yàlla am ci nun ci àq pour ñu jox ko muy wàllu jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala te ni mu amee ci julli gi amee ko ci koor gi amee ko ci génne asaka bi amee ko ci aj màkka gi nii la amee yi tamit ci mbokk gi toppatoo mbokk jaamu yàlla la jokk ko jaamu yàlla la jël say doom yar leen yarin bu rafet jaamu yàlla la toppatoo leen jaamu yàlla la soxna yi noonu ne ko noonu borom kër yi noonu lépp ci cadre jaamu yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala la bu ko defee boo melee noonu yow tamit da ngay am àq ci borom bi subhanahu wa ta'ala waaye àq yooyu nag du nekk force pour yàlla jox la ko ngir lan tafaddulan wa takarruman lak min allahi subhanahu wa ta'ala ci ngëneelam la lay jox àq boobu mooy képp koo xam ni jaamu nga yàlla bokkaale woo ko yàlla du buggal képp koo xam ni bokkaale woo ko ci safara loolu mooy sa àq ci borom bi gëm nga yàlla jaamu nga ko topp nga ay digalam moytu ay tereem yàlla ni la am nga àq ci man ma bañ laa buggal ci sama safara jahannama bi waaye du force nag tafaddulan minhu la mu teralee la pour lan pour fay la ko pour fay la ajjan dama ci joxe benn misaal rek ci benn aaya bu gàtt ngeen xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën a yay ci nun ak sunu bopp wannabiyu awla bil muminina min anfusihim yàllaa ko wax wannabiyu awla bil muminina min anfusihim
yonent bi bu soxlaa suñuy bakkan wala mu soxla suñuy jëmm ñu soxla suñuy jëmm day xaraam ci nun suñuy bakkan dafay xaraam ci nun ci gàttal moonu gën a yaay suñu bopp kooku mooy ki nga xam ni mooy Muhammad mooy ki nga xam ni kooku mooy ki nga xam ni moom la ñuy waxee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy waxee Ahmadu moom la ñuy waxee Mustafa moom la ñuy wax al aminu moom la ñuy waxee nabiyu rahma moom la ñuy waxee nabiyu tawba moom la ñuy waxee al haashiru moom la ñuy waxee al aqidu moom la ñuy waxee al haami al maahi moom la ñuy waxee al muzammilu al mudazziru al siraaju al muniiru al shaahidu wal bashiru wal naziru wa yulaqabu bi abil qasim sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Kunta jërëjëf. kooku man cee génnee li nga xam ne mooy al murabbi mooy yarkat ñu man cee génnee tamit al muallim mooy jàngalekat ndax boo demee ci yenn téere yi niñ ko xamlee dañoo wax ni al cheikhu huwa al aalimu nee nañu mooy ki xam borom xam-xam awil muallimu wala sax borom xam-xam boo xam ni jàngalekat la al muwassiqu allazi yaaxudu minhu al ilmu muy joxe xam-xam ñuy jëlee ci moom xam-xam am nga tarbiya mooy yar ci anam bi ma doon wax léegi mais dafa am lu ñuy wax ak taskiyatu wa tarxiya ak taskiyatu wa tarxiya xeetu yar la waaye kenn du ko def ci sulu maanaam ci zawahir yi comme li ma doon wax léegi mais ci xol lay def Allahu akbar. dafay wax ni parce que ñu ngi may déy ne ma guddi na xam naa ne damay tënk li ma kii woon yëpp dootuma ci mën a egg nuuru alqadiriya mooy leeru tariqa bi mooy leeru tariqa bi njëriñu tariqa bi yow lan la tariqa bi di jëriñ tariqa bi mën na laa jëriñ waaye yow tariqa bi balaa mu lay jëriñ il faut nga liggéey ci tariqa bi foofu nga liggéey ci xooleen Cheikh Abdul Qadir Jeylaani waxet radiyallahu anhu dafa liggéey ci tariqa en tant que waliyullahi subhanahu wa taala dafa taxaw wax ni qadami haza ala raqabati kulli waliyin lillah am nañu koy firee waliyu zamanihi ma ne leen Cheikh Abdul Qadir Jeylaani waxul loolu foofu lu mat a leer lu mat a leeral. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani dafa wax ni benn tànk bi la wax raqabati man defal qadami ala raqabati kulli waliyun lillah Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moo ko wax mu ne sama tànk bii yàlla defal na ma teraanga ak daraja ak koya boo xam ne teg naa ko ci mbooleem mbaggu waliyu yàlla mooy maanaam féeti na mbooleem waliyu yàlla yi ko ànd ak loolu yëpp coono bi mu daj ci tariqa qadiriya liggéey bi mu ci dëkk dëkk ba ñu askanale ko tariqa qadiriya te moom sosu mboolem tariqa yi nga fii gis wala nga dégg ko ak a bëri tariqa yi fi nekk fii ci Sénégal bëriwul mais ñi nekk fale ëpp fuuf te mboolem tariqa yi ñu ngi génnee sookee ko ci tariqatul qadiriya sama ruu ak sama deret ak sama yàpp ak sama aduna ak sama àllaaxira yaakaaruma kenn ku dul yow borom subhanahu wa taala illa anta kudul yow kuntu man nekkoon naa sa jaabu ñàkk solo doon tooñ boppam jéggal ma man borom bi subhanahu wa taala loolu danga ko def juróom-ñaari yoon jërëjëf Kunta jërëjëf nga ne yow yàlla jël naa samay mbir ak samay mbir njaboot sama alal li ma am sama liggéey bi ma soxla te amaguma ko soxna su may bëggante te yàlla dogalagu ko lépp a ngi ci biir jël naa lépp dénk la ko yow borom bi subhanahu wa taala mu doy la ci sëpp
wala ngay dem ni ko ñaanal ma ci sama njaboot wala ñaanal ma ci sama liggéey déedéet waaw xam ni jër na tariqatu alqadiriya ñu jox la ko ci sart yi ñu la ko war a joxe nga doxal ko ni nga ko war a doxale sëriñ nga wala too dem kenn di ko tàllal loxo naan ko ñaanal ma wala ngay dem ni ko ñaanal ma ci sama njaboot wala ñaanal ma ci sama liggéey déedéet waaw lu tax hasbunallahu doos bu mu amoon bu ko yonent bi waxee mu am kaaraan lu tax ñun suñ ko waxee amul doos bu yow mi toog di wax hasbunallahu wa ni'mal wakil képp ku nekk yaa ngi indi sa kaaraan waaye léegi lu tax suñ ko waxee duñ nekk si kaaraan waaw kay ci nit ki la waaw loolu nag doos baa ngi ci place am waaye ci nit ki la hasbunallahu wa ni'mal wakil wallahi ku ko saxoo te muy dëgg ci yow ku ko saxoo te muy dëgg ci yow mu doy la sëkk sa aduna ak àllaaxira da lay doy sëkk wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu loolu la yàlla wax wa man yatawakkal ala gayri llahi dalla ki jël say mbir nag wekk ko keneen ku dul yàlla torox nga sa li nga bëgg du faj yaakaar bu tas rek yaakaar bu tas rek ngay dem ñu naan la sëriñ si naan la waaw dina baax dina baax dina baax noonu ngay dem ba bis ñëw ñu dem ci armeel ya ñu ne la gasal fii baax na waaw ñu dugal Allahu akbar julli boobu nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tawkiil na juróom-ñaar fukki junni malaayika yoo xam ni ñooy dox ci sa kanam lorot yi génne boo jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom loolu la ñuy jël am na juróom-ñaar fukki junni malaayika buy dox sa ndijoor am na juróom-ñaar fukki junni malaayika buy dox sa càmmoñ sa ginnaaw di la aar ngir lan yow kat da nga bëri di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ lay escorté allahumma salli ala sayyidina sallallahu alayhi wa sallam du caaxaan yawmal qiyaama wa imam li nga wax nii yëpp am na ñu ne tarixa bi yi nga tudd yëpp ci njëriñ ñu ne xale daal warta jël wérdu bi ndax boo ko jëlee da ngay dofat da ngay lu ne nga dugg ci kaay ma wax la léegi foofu nga leeral ko ndax xale yi damay wax kan mooy xale foofu la ñuy commencé kan mooy xale léegi ñun ñëpp xale lañ jàppee seen bopp ndax ngeen seen bopp kan mooy xale gis nga bis boo demee sol sa dàllu papa wala sa dàllu yaay mu jot la wala sax mu manqué ci saw tànk am na loo ci war a jàngate li yàlla santoon sa papa wala sa yaay muy wareef ci kawam egsi na ci yow waaw awaame la ayaame egsi na ci yow nekkatoo xale te gis nga xanaa xamuloo ne sax l'islam bii xale yi la gën a bëgg xale yi nga xam ni am nañ kattan am doole ñooñu la gën a bëgg l'islam xale yi la gën a bëgg ak jigéen ñi ndax jigéen ñi bu ñu sellee xale yi sell société lu baax day baax man talabal ula fi raxata jismi talaba maa lam yakun ku bugg a egg fi nga bugg a dem te doo jóg fi nga toog kañ nga egg yow bugg nga egg fi nga war a jëm te yow doo jóg fi nga toog kañ nga egg doo egg teddi nga ci coono la nekk teddi nga ci coono la nekk yàlla wax loolu yàlla ci boppam loolu wax ci alquran al karim ni li ma digal yonent yi loolu laa leen digal i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu kon Lamine liggéey leen bu ngeen buggee jariñu da ngeen liggéey bu ngeen buggee jariñu da ngeen sonn te du ngeen xool seen ginnaaw ndax li nga def bu la yéemee wala mu rëy ci yow seytaane yàqal na il faut ngeen delloo góorgóorlu bu baax affaire bi mu ngi fa mu nekkoon de affaire bi mu ngi fa mu nekkoon xanaa kay nit ñi ñoo nekkul fi ñu war a nekk waaye bu nekkee fi ñu war a nekk wallahi lépp dee ñu war wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf imam imam Aboubacar wax dëgg yàlla li la daan doye matal nga ko